تفر بمتس الجنة تفر بمتس الجنة تفر بمتس الجنة. L'actualité à tout basser sur Dakar Instant. على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وسلم. ma bàyyi la nga nuyoo mbokki internet yi. asalaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi maa ngi nuyu ñëpp di biggéey ñëpp di siyaar ñëpp. maman ban yëg-yëg nga am tey pour ñëw fekke si li nga xamante ni Serigne Saliou def na ko. bég lool waaye nag bettuñu ci moom ndax kéwal du tëb doom ja bët gaynde du jur muus Serigne Saliou Gueule Tapée nii rek lay def ndam rek lay def ndax Serigne Saliou Cheikh Béthio da ko koo ñaanal kon ndam rek sant nañ bu wér kontaan nañu lool nag di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér Cheikh Béthio yàlla yokki leeram taasu ci barkeem di ñaanal suñu sëriñ sëñ Cheikh Saliou Mbacké yàlla na fi yàgg te wér sëñ Mountakha Bassirou yàlla na fi yàgg te wér bég nañu lool jërëjëf. maman nuyu naa la. naka nga gisee ñu dund benn màggal sans Cheikh Béthio loolu lan la leen di def. waaw xanaa lépp rek di delloo lépp suñu borom nga xam ni suñu borom mooy seet ku ko neex mu jël ko dañ koy ñaanal rek ay leeram yokk loolu rek la ñuy ñaanal. tey ban yëg-yëg nga am ñëw gis nga xamante ni Serigne Saliou def na ko. waaw xanaa vrai Pastef jaar na fi sëñ Béthio daan jaar waaw te lii te moom lii rek lañ doon séntu ci moom ndax sëñ Béthio daf ñoo préparé avant mu dem kon dañuy sant rek lépp dañ koy delloo suñu borom sant nañ bu wér a wér. fekk si li nga xamante ne nii moom la Serigne Saliou def. kontaan rek kontaan ci njabootu Cheikh Béthio kontaan ci Serigne Saliou Gueule Tapée moom mi nga xam ne moom moo fi toogal tey baayam ba ñu ñaanal Cheikh Béthio yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana yi gën a kawe nag mu daje fa ak soppeem ba xaritam ba Serigne Saliou Mbacké ci barke Seydina Mohamed kontaan laa def ma ñëwee gis lii parce que c'était pas évident taalibe yëpp dajaloo ku nekk fa nga war a jugee nga fa fi ngeen daan dajee ngeen dajee fi def na ko Cheikh bi daan defee ko ba mu bëgg ko raw sax kon kontaan laa ci am ak mbégte njabootu Cheikh bi nag ñëpp maa leen di sant di leen gërëm dalee ko ci Ndeye Mbaye Thiou ñoom ñëpp ma bëgg dañ ma bëgg moo tax tey daluma fenn ci ñoom laay dal ndipp mardi maa ngi fi ndax ñoo ma wan loolu ñu nekk ay nit ñu baax nit ñu sympa di ñaanal ñëpp jàmm di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen wax ne leen sama xol sedd na. ban yëg-yëg nga am tey nga xam da nga daan màggal si fekk Cheikh bi tey nga ñëw fekkoo ko fi ban yëg-yëg nga am. benn la rek man je pense que benn la parce que doomam moo toog benn la rek Cheikh bi rek ba pare Cheikh baa ngi fi sax dëgg neexul. ban yëg-yëg nga am tey dund benn màggal sans Cheikh Béthio. waa mais kontaan am mbégte am xol bu sedd am fierté xam ne li mënul ñàkk faw day am lu fi bàyyiwul yonent bi bàyyi fi sëñ Touba bàyyi fi sëñ Saliou du fi bàyyi Cheikh Béthio nii la mënoon demee na ko mais sant yàlla tey la ñu gën a wóor ni moom moo ñu moom fii ak fa nu jëm tey la ñu gën a wóor ne mooy suñu lépp tey la ñu gën a wóor ne sàmm la woo xam ne mën na kanamam mën na ginnaawam te mooy faj suñu aajo yàlla na fi yàgg te wér. da ngay gisee tànk yi nga xamante ne ni Serigne Saliou taxawee na ko ginnaaw Cheikh Béthio. waa mbégte ak kontaante ak xol bu sedd Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée fépp fu baayam tegoon tànkam teg na fa tànkam mi ngi ci mission baayam mi ngi ci yéene baayam mi ngi wéyale liggéeyu baayam ba tax na ñoo ngi koy sant di ko ñaanal mu yàgg fi te wér amuñu fayam ndax ñun la sagal ñun ay taalibe baayam la sagal ñun ay taalibe baayam la ndamal ñun ay taalibe baayam la yëkkati ca kaw yàlla na ko yàlla fay. lan ngay dénk cantaakoon yi. ñu jëfe ndigal te topp sunna mooy ku sa baay dee sa taaw baay lay doon loolu mooy sunna yonent bi ba tey loolu la ñu xam loolu lañ fi fekk te moom lañ fi bàyyi ndigal mooy sëñ Mountakha joxe na ko nañu ànd ak sëñ Saliou Thioune Gueule Tapée wasalaam. waaye sëkk gi dama bëgg lay sa gaala gi jot na la ëpp la yeesu la gaala gi jot na la ëpp la yeesu la gaala gi jot na la ni ëpp la yeesu la gaala gi jot na la ëpp la yeesu la si ku taxaa nee na la cun dawaral wàcc nga ay saal waaw waaw bis bi nga xamante ne ni dund ngeen ko te Serigne Béthio Thioune fekkewu ko. waaw moom day xanaa sant yàlla rek sant rek moom sant rek sant sëñ Saliou rek waaw. ban yëg-yëg nga am tey. waaw yëg-yëg bu yéeme ndax mooy premier màggal goo xamante ne fekkewu ci Zahir waaye ci baatin mi ngi fi ndax li fi feeñ ci mbooloo
ak yëg-yëg bi ak lépp doxaat lu mu waroon doxee loolu ñu yëg ni mi ngi fi. tey lan ngay wax ca tàkkoon yi tey. ñu gën a góorgóorlu nga xam ne ki ñu àndal li mu liggéey yàlla na ko def waaw. lan nga ñu mën a wax ci digal li nga xamante ne ni Serigne Mountakha joxe na ko. waaw ndigal yi moom jëfe rek ndigal moom jëfe rek li mu wax lépp nañ ko def muy tere yi di lépp lu Serigne Mountakha wax ndax moo fi Serigne Touba lu mu wax dañ ko war a def. lan ngay wax yéen cantaakoon yi nga xamante ne ni ñoom jëfewuñ ndigal loolu nga xamante ni Serigne Mountakha jox na leen ko ci Serigne Sall. waaw loolu moom jëfewul ndigal moom yaa caat ndigal moom boo ko jëfewul mi ngi mel ne ginaaru àll ak loolu la ñuy wax cokkeer xam nga cokkeer kenn moomu ko waaye ginaaru kër daa am borom boo déggee ndigal da ngay am borom boo déggul ndigal doo am borom. Très bien. C'est magnifique. C'est magnifique. Il se passe ici des choses qui ne peuvent pas se passer en Europe. Et je le ressens fortement. Et je crois que votre excellence spirituelle a un aura très très fort. Et je lui remercie, je l'ai surtout remercié de m'avoir autorisé de l'approcher. Tu viens d'où? Je viens de France. mbooloo mi maa ngi leen di nuyu sama xel dal na sama xol sedd na sama xalaat dellu na ci borom penc mi di seexum sëñ Saliou Mbacké bi nga xam ni fii ci Jannatu Mahwa moom la fi sëñ Saliou Mbacké joxoon junniy kër defe naa loolu li ko nit dégg bariwul mu jox ko mbooloo ma ànd ak ñoom di liggéeyal sëñ Saliou làq ay ngërëm yu bari làqloo mbooloo mi ay ngërëm yu bari nekk fi diir boo xam ni boo doon natt li ko sëñ Saliou jóor ci ay ngërëm ak li mu jëfal sëñ Saliou wax ko doxat ci baas bi kon sëñ Saliou maa ngi lay nuyu bu baax di am mbég ci sa jataay bi nga am dama agsi rek ak sëñ Saliou sa rak maa ngi ñaan jataay bi mel nii bu ne boo toogatee nga lootaa beneen ba ñëw toog ci sa wet ñoom rek ngay defaral ñoom moom yëf yi jot amul te tey la màggal wane image bi bu la génnee génne leen Cheikh Béthio léppam day ñëw ndax yaa ko donnu waaye nag dañ laa bëgg dañu Cheikh Béthio tax man maa ngi lay siyaare bu baax am na ko wax bu rafet léegi sa xol sa jikko sa yéene sa ragal lu bon man na laa may cër bi nga yor te duma waxee bakkan de man Sëriñ Tuubaa rek laa bëgg te setal na sama xol ba lu yàlla dogal mu neex la neex ma jikkoy sànq nga yor doo xuloo ku bëgg a xuloo man te bul xuloo dégg nga digalul Sëriñ Cheikh jërëjëfaat Cheikh Béthio ñoo ngi ñaan yàlla ci barkeb Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Khadimu Rasuul Sëriñ Béthio ay xéewalam di yokk foofee mu nekk suñu yaakaar ci moom yàlla dafa yàlla tas barkeb Sëriñ Saliou moom ak magam ya rakam yi booy yu ak bépp donc julli asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu nuyoo na sant yàlla julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam sant Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Khadimu Rasuul maa ngi nuyu ñëpp. salaamaaleykum mbokk internet Dakar Instant nuyu nañ leen di am mbégte bu baax a baax di janoo ak yéen saa su nekk comme niñ leen ko diggee woon rek newoon nañ leen dañ leen di toppal lépp loo xamante ne nii information la bàyyeekoo ci màggalu Touba gi waa Dakar Instant dañ ci dugal seen loxo ba mbaax ngir rek dara bañ leen a ump ci li nga xamante ne nii mooy événement bi leen
tey nag di alxames yemoo fukki fan ak juróom-ñett di weerum safar bi nga xamante ne nii moom la Serigne Touba digle woon nañ ko santale boromam tey ji nag nekk bis bi ñuy ñaan yàlla nañ ko yàgg a fekkee Serigne Mountakha yàlla yàggal ko fi te ba naal bi nga xamante ne nii naalal na ko Cheikh Ahmadou Bamba mu yeggale ko ci jàmm ak salaam tey nag ñu ñëw nii daal di ñëw Jannatul Mahwa ku ne Jannatul Mahwa xel yëpp dem ci Cheikh Béthio Thioune yàlla na ko yàlla yokk ay leeram te taasu ci barkeem tey nag ñu ñëw seet ki nga xamante ni moo di Serigne Saliou nekk fii ci buntu ci Cheikh Béthio Thioune nekkoon fi nag organiser fii yenn ndekki yoo xamante ni ak benn conférence gis nañ tamit njabootam bi nga xamante ni bokk nañ ci ñoom taalibe yi ñoom ñëpp nee nañ dañuy wër di jëfee ndigal li comme que Serigne Mountakha nee na leen Serigne Saliou mooy seen buntu ci Cheikh Béthio Thioune moo tax tamit ñoom dañuy continuer di wéyal li nga xamante ni mooy ndigal loolu le ndax nee nañ murit ndigal jëfe gis ngeen ko noonu ma ñëpp kontaan nañ bépp cantaakoon kontaan na ñu ngi koy ñaanal daal moom Serigne Saliou naal bi nga xamante ni naal na ko ci cantaakoon yi yàlla na ko yàlla may mu yeggale ko ci jàmm ak Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, plus 221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123, 86, 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.